Auzubillah bismillah salaatu wasalaamu ala rasulillah. kon ñu ñëwaat ci téere bi nga xam ne mooy kitaabul imaam al axdari. bu ko defee kon ñu fas yéene tàmbali tey suñu jataayu fukkeel insha allah. kon toppal nañ ko suñu jotaayu première jataay ba tey kon ñu war a tàmbale ci 10e partie bi insha allah. kon démb mi ngi la doon wax lu aju woon ci wàllu ak laab, waxoon la ñetti façon ndox yi am. ndox mi laab te mën a laabal, ndox mi nga xam ne dafa sobewu. ñetti façon ndox yooyu moo am, waxoon la ko démb. dafay tey kon mu ñëw léegi ci bu dee sobe daf laa taq, maanaa nag nan nga ko war a lijjantee, lan moo ca àtte ba, lan moo ca war, nuñ ca war a taxawe. yooyu insha allah moom la war a dikkaat ak ñun ci suñ bindu tey. kon ku ñu doog a jot rek ci jotaay bi insha allah mu abonné te di partager, dafay njàng ne may gën a yaatu. mu ne isa ta'ayyanat neem ràññiku na waaw an najaasatu sobe sax xusila kon raxaseef maxalluha bërëbam ba. nee na bu dee sobe si dafa nekk loo xam ne leer na, nga xam ne xam nañ fi mu taq, kon bu boobaa bërëb boobee mu taq moom lañuy fóot, moom lañuy raxas. waaw sobe si daal bu dee xam nañ ne génnut palaas bii, mi ngi nii leer na fii la taq, kon bu boobaa palaas boobee mu taq kese moom lañuy fóot, wala bu dee lu ñuy raxas moom rekk lañuy raxas. loolu mooy bu dee sobe si leer nañu ne fii la nekk. waaye fa inil tabasat nem lënt na xusi la kon raxaseef asaw bu yére ba kulluhoo léppam. bu dee ne nag sobe si moom xamuñ fi mu tàmbalee, xamuñ fi mu yam, waaw nga xam ne yére bi daal sobe mi ngi ci, wala sama yaram wi kat sobe mi ngi ci, wala si jaada gi may jullee sobe ngi ci. fan la sobe si nekk xawma ko, waaw waaye daal sobe ngi ci moom, loolu daal moo ma leer, waaye fan la nekk nag xawma ko. kon bu boobaa si jaada ga yépp, wala yére ba yépp, wala yaram ba yépp ngay boole fóot, ngay boole raxas. kon bu doon aw yaram la dangay sangu, bu doon ab yére la yére ba yépp ngay fóot, bu doon ab jullikaay la jullikaay ba yépp ngay fóot. waaw lam la njëkkoon a wax nag mooy bu doon xam naa fi mu nekk moom, bu boobaa foofee mu nekk kese lay raxas. par exemple fan la nekk nga ne ci loxo mbubb mi day la nekk, waaw sobe si daal ci loxo mbubb mi la nekk te fii la ci nekk, kon boo foofu rek laay fóot. waaw waaye nag xawma fi mu nekk ci yére bi moom, ñuy la demal nga fóot yére bi yépp nag. waaw kon ñaari wax yooyu la waxagul. sobe sa bu dee xam nga fa mu nekk, raxasal fa mu nekk kese. bu dee xamoo fa mu nekk, nga raxas yére ba yépp wala loola lépp. mu baal ma, xam naa xaw a soj rek. wa man shakka mu ne ku sikk sàkka fii isaabatin najaasati, asaaba nag la bind, dañuy liir isaaba. waaw ndax dañoo asaaba yusiibu isaabatan, waaw aqaama yuqiimu iqaamatan, waaw afaada yufiidu ifaadatan, kon i lañ ca gën a miin. waaw ñoo lay jàng, ñooy jàng sarfoog naxu moom ñoo cay gën a kii. xëy na mën nañoo dem sax ba yegg sa insha allah. fii moom lépp lañ fi fas yéene jàngale, lépp loo xam ne aju ci wàllu xamam rek fas yéene nañ koo topp. waaw Laxdari bi moom dañ koy tàmbali rek, waaye bu jeexee moom bëgg nañ tàmbaliwaat yeneen téere yu fasanti ko yoo xam ne dañ leen di toppandoo, maanaam dañuy toppandoo téere yëpp, maanaam jël lu mat ñetti téere yoo xam ne ñetti yëpp lañuy topp, mu jeexal mu tàmbalee ndoo ko. ay kii moom day ko am solo koo xam ne moom nañu féete gannaaw ba pare. mu ne kon wa man sàkka ku sikk sàkka fii isaabatin najaasati ci jotug sobe sax
nadaxa kon na wis nadaxa kon na wis bërëb ba nee na bu dee damay sikk sàkka waaw sobe si laal na ma wala laalu ma taq na ci sijaada yi wala taqu ci taq na ci yére yi wala taqu ci waaw leer na ma ne lii moom sobe la waaw lii sobe la de waaye léegi taq na wala taqut sijaada bi taq na wala taqut laal na sama yaram bi wala laalu ma waaw yére bi laal na ko wala laalu ko kon bu baax ñu ne da ngay wut ndox mañ la jàngaloon nga ñëw nga wis ko ca foofee ngay sikk sàkk laal na ko wala laalu ko wis gi pour dindi sikk sàkk boobu rekk la waaw nga bàyyi xel ne nag bu ñëwee dañuy dindi sobe ndox mañ la jàngaloon démb ndox moomee ca boo xoolee dars numéro 9 lay doon yaakaar na waaw boo ca demee rek da nga xam man ndox ngay dindee sobe ndox moomee nag moom maanaam moom ngay jël nga wis ko ca bërëb boobee bu dee lañ njëkkoon wax it ca ngay maanaam ndox moomee ca ngay raxase sobe kon laal na ko laalu ko daal jëlal ndox rek nga wis ko foofee ngay sikk sàkk laal na fa wala laalu fa mu daal di jax tàkk loolu kese la waaye it asaabahu neem jot na ko say un dara sakkalool sikk sàkk na fii najaasati yi ci ak sobe woom falaa naddaxa deetu gu wis alayhi di ko war léegi nag bu dee dafa am lu la laal yow am nga loo xam ne laal na la waaw may sikk sàkk ndax lii sobe la wala du sobe waaw xam nga bu dee bële moom leeroon na ma ne lii sobe la ñu ne ma na maanaam may sikk sàkk nag laal na ko wala laalu ko ñu ne ma nañ ko wis tey nag maanaam laal na ko moom mi ngi nii tooy na xépp bu dee luy tooy la waaye ndax lii ko tooyal nii sobe la wala du sobe foofu la problème ba nekk kon bu baax dañ naan ma falaa na daxa déet ak wis xale yi di ko war doo ko wis doo ko raxas da ngay jàpp ne du sobe rek jeex na nga dem waaw mën ngaa romb ci benn balcon di dem rek ñu sotti la ndox waa kii ma sotti ndox mi lim ma sotti sobe la wala du sobe yow jàppal ne du sobe rek nga dem sa yoon waaw jàppal ne du sobe rek waaw jàppal ne daal maanaam ndox la moo xam ne ndox la rek waaw mën naa am da doon sellandi ab kaas waaw daal koy tuur ci balcon bi waaw mën naa am waaw nga daal dem sa yoon jeex waaw kon wax yi nuróo na waaye bokkuñ fii li ko laaloon leer na ko ne sobe la waaye dafa doon laal sikk sakk laal na ko wala laalu ko ñu ne wis ko fii nag moom laal na ko gis na ko waaye lii ma laal nag sobe la wala du sobe jàpp ne du sobe nga dem sa yoon bu ko defee waman tazakkara ku fàttali ko an najaasata sobe waxuwa te mbir moom fi salaati ma nga ca julli ga waxuwa te moom fi salaati ma nga ca julli ga xataa kon na dagg julli ga ki nga xam ne dafay sikk sàkk an najaasa sobe waaw dama kàbbar di julli ba ci biir julli gi may sikk sàkk waaw man sama yére bi daa mel ne amoon na sobe de est-ce que fóot naa ko fóotuma ko sama sijaada gii daa mel ne amoon na sobe de amoon na ko wala amu ko raxasoon naa ko wala raxasuma ko sawum xale ma daa mel ne taxoon na ma de waaw taxoon na sama tànk bi wala sama loxo bi waaw est-ce que taxoon na wala taxutu waaw raxasoon naa ko wala raxasuma ko waaw loola daal yaa ngi te biir julli ga loola dal la lii ma wax nii nga ne nooy def muy la daggal julli ga waaw daggal julli ga nga lijjanti loolee ba pare waaw dégg nga soosee nga fexe teqali ko moom ba pare bu ko defee nag nga doog a ñëw julliwaat commencé waat nga julliwaat waaw kon ki nga xam ne dafa dem ba ci biir julli gi muy sikk sàkk sobe julli googee daf koy dagg dem dindi sobe sax daal di ñëwaat commencé waat julli ga illa an yaxaafa ndare bu dafa ragal lu dul ne dafa ragal bu ñu nee ndare rek mooy lu dul ne dafa ragal xuróojal waxtu génn ko waxtu wa lu dul ne nag moom mi ngi ci biir julli gi di sikk sàkk sobe waaye nag leer na ko ne bu fi nekkee di dagg julli gi di dem di summi di dindi sobe si balaa ñëwaat dana fekk waxtu wi jeex waxtu julli gi jeex danga la jàngal nag waxtu julli fan la tàmbalee ak fan la yem
waaw lu dul nekkoon dafa sik sàkka maanaam daf ko leer ne bu ñëwee dagg julli gi ñëwaat dégg nga di julliwaat bala caa amub rakka sax waxtu wa daal di jeex nga xam ne kon daal ba muy julli moom daa fekk waxtu way waaj a jeex ca biir julli ga mu sik sàkka ne sobe mu leer ko ne ko bu fi demee di ko dagg balaa ñëwaat fekk waxtu wi jeex kon boo dañ naan ko na continuer rek garaawul waaw na continuer garaawul bu pare mu dindi sobe sa pour ganeen julli waaye julli googu moom jërul mu di ko dagg kon balaa dagg julli gi na seet ndax waxtu wi yaatu na wala yaatuwut bu dee waxtu wi yaatu na li ci des bëri na mu dem dagg julli ga dindi sobe sa ñëw commencé waat daal di julliwaat bu dee waxtu wa yaatuwut mu continuer julli ga du jar mu di ko dagg yaakaar naa loolu leer na wa man salla mu ne ko julli biha ak sobe naasiyan di aji fàtte ko wa tazakkara te mu fàttalik ko ba'da salaam ci gannaaw salmal ahaada kon na baa mu julli ga fil waxti ca waxtu wa waaw faslu boobu foofu la yem koo xam ne moom dafa julliwaale sobe boobu daf ko fàtte sobe mi ngi ci moom mu fàtte ne man kat sobe mi ngi ci man benn ci sama yére wala sama yaram wala bërëb bi may jullee bu ne bërëb mooy place bi ngay jullee nga fàtte ko ba julli ba ne assalaamu aleykum ba julli gi jeex ma fàttali ko ne man kat ndekete maa ngi woon ak sobe nan laay def mu ne da ngay dindi sobe sax daal di julliwaat bu dee kañ mu ne bu dee waxtu wa jeexagut bu dee julli naa ba pare gis ne waxtu wa jeexagut ma fàttali ko ne ndekete man kat ba may julli ndekete maa ngi woon ak sobe sama yére bii amoon na sobe wala sama yaram bii amoon na sobe wala bërëb place bi ma doon jullee ndekete daa amoon sobe ma julli ba pare doog ko fàttaliku kon bu waa damay dindi sobe sax ba pare daal di julliwaat kañ bu dee waxtu wa jeexagul kon bu dee waxtu wa jeex na jërul ngay baamuwaat julli ga waaye bu dee waxtu wa jeexagul da ngay baamuwaat julli ga moo tax mu ne dana baamu fil waxti ca waxtu wa waaw kon loolu la indi ci les damaana faslu boobu gis nga lim amee solo kon sobe si bu la leeree ne gis nga fi mu taq bu boobaa bërëb boobee mu taq kese ngay raxas bu dee nag xamoo fu mu taq yére ba yëpp ngay raxas kuy sikk sàkka ci lii ma laal sobe la wala du sobe jàpp ne du sobe di sikk sàkka laal na ma ak laalu ma raxas maanaam na nga wis fa ngay sikk sàkk rek kuy sikk sàkk sobe ci biir julli na dagg julli ga bu dee waxtu wa yaatu na bu dee waxtu wa yaatuwut mu continuer julli ga kon loolu la jàngale ci leçon boobu incha allah tey ñu indi 3 questions question bu njëkk bi mooy ban ndox moo laab ba pare mën a laabal ban ndox moo laab ba pare mën a laabal deuxième question bi ndax xorom bu soppee ndox ma baax na mënees na cee jàppe wala sangu farata wala dindi sobe oui ou non waaw wala déet ndax xorom bu soppee ndox nga xam dafa dugg ci ndox ba saf ca ndax ndox moomee laab na ba pare mën a laabal kii dafa amub yére bi am sobe te xamul fan la sobe si nekk ci yére bi kooku nan lay def luy ab àtteem kon léegi ñu wax loolu ñun ñu tontu ñu ko ci commentaire yi incha allah waaw man ndox moo laab ba pare mën a laabal xorom bu dee dafa soppi ndox waaw ndox mooma ndax laab na ba pare mën a laabal ndax mënees na caa jàppoo ndax mënees na caa jullee ndax mënees na caa sangoo farata ndax mënees na caa jullee sax ñetteel bi mooy yére bi dafa am sobe waaye xamuñ fan la sobe si nekk ci yére bi nan lañu war a def yére ba waaw ndax dañ ko war a xotti sànni wala nuñ ko war a def incha allah kon ñu ngi laaj ñetti laaj yooyu di xaar seeni tontu ci commentaire yi incha allah lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ko koy sant lépp lu ci dëng ci ki ko doon jéem a leer la ñu koy jéggalu kon ñu gën di abonné bu baax baax te di ko tasaare te aimé yàlla na suñu borom def ñu tawfeex asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.